asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames ñaari fan ci jumaadal ula muy weeru rakkaati gàmm di juróomeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak juróom benn ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaari fan bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu wor ko ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma saxal ci ngëm yàlla na nga ma def ma nekk ku jub tey jubale allahumma sabbitni waj'alni hadiyan mahdiya allahumma sabbitni waj'alni hadiyan mahdiya xadiisu bis bi jëleef na ci abi Musa al ashari yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu masaana yónni kenn ci saxaaba yi ci lenn ci ay mbiram da leen di wax ne na ngeen bégle te bu leen foñloo na ngeen jàppandil te bu leen jafeel xadiis bi muslim nettali na ko an abi Musa al ashari qaal kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida baxasa ahadan min asxaabihi fi bacdi amri qaala bashiru wala tunaffiru wa yassiru wala tuazziru rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h51 juróomi waxtu yi tegal juróom fukki simili ak benn tisbaar 13h18 benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett takkusaan 16h18 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett timis 18h38 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett gee 19h49 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h06 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom benn simili di so 18h34 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin